14 heures di ñaari waxtu ci bëccëg toftal na fanweeri simili ak juróom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu auditeurs yi Mouhalim Info ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar fi man di nekk ci biir réew ak ci bitim réew tey altine benn fan ci weeru Chaban weeru baraxlu dëppoog fukki fan ak ñaar ci weeru février ñu tënkal leen xabaar yi subaak léegi boole ko ci benn vocal ndax ci subaak léegi kat dañoo nekkoon ci ay yitte ngir lu ñu wàccaay suñu bis boobu ñu dëgmal muy bisu alxuraan bi ñu amal fii ci sunu daara alxamis bi ñu dënmal 15 février di wéy di ko fàttali membre ak auditeurs yu Mouhalim Info ñaan suñu borom yàlla mu yóbbuñu ci jàmm te defal ñu ci li kawe suñu njortu ñu tàmbalee xabaar yi kon ci coalition Diomaye président bi nga xam ne ñoom daal dinañuy rejeté loxo bi nga xam ne président Macky Sall tàllal na leen ko coalition Diomaye président xam ne nañu officiellement ne ñoom duñu bokk ci dialogue national bi nga xam ne président Macky Sall woote na ko ginnaaw bi mu dàqee élection présidentielle yi yoon am 25 février 2024 ñoom day neeñu amul benn waxtaan woo xam ne danañ ko seq ak président Macky Sall duñu bokk ci dialogue bi nga xam ne président Macky Sall moo ngi koy woote amul benn dialogue boo xam ne président Macky Sall daal dina ko woote ñu ciy bokk ñoom daal la ñu bëgg mooy nañu respecté calendrier électoral bi élection yi waxtoon ko jàppoon ñu amal ko loolu képp la ñu sàkku ñu dem toog président Macky Sall kaddu yi bàyyi ko ci Moustapha Guirassy démb ci conférence de presse bi nga xam ne doon nañ ko amal ci quartier général bu coalition Diomaye président nekk ci Liberté 4 fa la ñu ko xamlee ñoom daal nañu duñu dem lii nag am mu ñàkk giru ñàkk dem ñoom coalition Diomaye président commencé naa xañamal kon xaat dialogue bii nga xam ne lañ ci doon bëgg président Macky Sall bëgg ko ci mooy ñëpp toog ñu toog waxtaan ngir jàmm mën a dellu si ci li mu jàpp na daal réew mi jamono ji ak réeru am na fi loolee mu bëggoon kon coalition bi nga xam ne mooy coalition bi gën a fas ci opposition bi di coalition Diomaye président ñoom nee ñu duñu dem daal bokkuñu kon commencé naa xajamal dialogue bi fekkoon na itam El Hadji Malick Gakou Thierno Alassane Sall Khalifa Sall ñoom ñëpp itam di ay leader ci opposition bi itam ne ñoom duñu bokk ci dialogue bi depuis ay semaine a ngi nii président Macky Sall li muy wër mooy am bénédiction bu Ousmane Sonko kaddu lay bàyyi ko ci Guy Marius Sagna honorable député Guy Marius Sagna joxe information de taille bu ñu sukkandikoo ci moom ne président Macky Sall daal mat na ay semaine boobaak léegi li muy wër mooy bénédiction bu Ousmane Sonko maanaam daal Ousmane Sonko nangul ko li mu bëgg maanaam daal baal ko rek ci gàttal itam loolu da lay bëgg Ousmane Sonko mi nga xam ne jamono yi ñu ngi ko téye ci kaso bi ci lu jaarul yoon ci loo xam ne itam ak jaay doole képp la nga xam ne daal ca la jaar itam fi ne nii jaar itam daal di koy daal dàq élection présidentielle yi moom mii nag di Guy Marius Sagna nee na boobaak léegi président Macky Sall mi ngi def lépp lu man ngir Ousmane Sonko daal man koo daganalal dàq gi mu bëgg a dàq élection présidentielle yi waaye nag loolu moom du am te itam xam leen ne lii ma leen wax du wut lu ay coulisses di wax man maa leen ko wax man député man Guy Marius Sagna loolu mooy li am ay semaine a ngi nii président Macky Sall li muy wër mooy fexe ba jubóog Ousmane Sonko ci dàq élection yi maanaam daal daganal ko waaye itam fexe jubóog moom loolu lay wër waaye daal nee na li mu mën a xamal tey ko leeral mooy ñoom fa ñu nekkoon ci la ñu nekk moo di défendre constitution bu réewum Sénégal amul kenn koo xam ne mën na leen a daal fexe daal maanaam divertir leen ci li ñu nekk te moo di président Macky Sall mii li mu nekk mu dakk élection présidentielle yi ñu amal ko ca date ba ñu ko waroon a amal su ko defee nag après avril 2024 dootu nekk ci réew jiitu réew Sénégal lu dul loolu nag ñoom nekkuñu ci loolu day bokk na ci xabaar auditeurs yi Mouhalim Info kilifa réewum Nigéria nekk itam président bu mbootaay gi di CEDEAO annoncé woon nañu ne war naa ñëw Sénégal tey jii fukki fan ak ñaar ci tey jii altine ngi gisee président Macky Sall waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi waaye day loolu yi xabaar génnaat ne wax ni mujjee na ko reporté du mujjee ñëw kon moom Bola Tinubu mi ñu waxoon dafa fas yéene ñëw fii nga waxtaan président Macky Sall ci tolluwaayu réew mi kon nee ñu mujjee naa ko kon daal di bàyyi ci xabaar yi mujjee am ba tey ci xabaar auditeurs yi Mouhalim Info jàpp leen ne limum ñi faatu jamono gi toll na ci 4 personnes ñi faatu ci manifestation yi am ci réewum Sénégal ginnaaw ba ñu dàqee présidentielle yi nee ñu actuellement toll na ci 4 morts xabaar la bu ñu sukkandikoo ci Les Échos moo xam daal kon ginnaaw ñett ñi nga xam ne faatu nañu ngir ay gaañu-gaañu yu ñu amoon ginnaaw ba ñu waxee ne ay bal réel lañu leen dóor am na koo xam itam dafa faatu ab carreleur la maanaam ku yëngu ci wàllum karo ci lay loolu muy métier am moom nag nee ñu dafa am choc boo xam ne dal na ko ginnaaw baal benn motocycliste boo xam ne da ko daal di mbëkk la ko teg nag mooy daf doon daw jaare ci manifestation yi daal doon daw xëy na mën naa am policiers yi ñu doon sànni wala ñoom la doon daw ba muy daw nag daal di dajeek moto boobu yi mu mbëkk bu metti mu daal di faatu sur le coup fekkoon na ci Ziguinchor ku ñuy wax Landing Jeeju 600 la am fukki at ak juróom benn ñu ne moom tey dañ ko daal di faat bal moo ko daal di dal fii itam ci Dakar kooku mi ngi wéeg turu wala boog mi ngi daan wéeg turu Modou Gueye ay itam tolloon ci 23 ans nekkoon commerçant itam nee ñu moom itam dafa daal di faatu ñu ne bal moo ko daal di faat loolu yi nag am muy ñi ñàkk seen bakkan di wéy di am loolu moo waral docteur Abdoulaye Bousso di wax président Macky Sall ne ko ñaata bakkan ñoo war a faatu ci réew mi tax nag nga door a diglu nag peuple bi li ñu lay wax docteur Abdoulaye Bousso mi nag ñi ko xamul moo nekkoon directeur centre des opérations d'urgence sanitaire COUS
loolu nekk direction bu nekk ci ministère de la santé yaakaar naa ñi doon bàyyi xel xabaar yi Covid 19 bi miinoon nañ ko ginnaaw bi ne daa mujj woon a bàyyi moom mii nag président Macky Sall daal lay waxal jamono ji ne dafa bokk ci benn forum wala bokk benn mbootaay gu ñu taxawal boo xam ne ci société civile la nekk ñu tuddee ko aar sunu élection ci la bokk dafa jaar nag ci réseaux sociaux yi di Twitter di wax président Macky Sall ne ko lii nga xam ne am na ci réewum Sénégal muy dàq élection yi naqaru na ko lool waaye itam naqarlu bakkan yi rotu ñi gaañ fi ci réew mi mu tax mi président Macky Sall ne daal ne ko kañ ngeen nag diglu askan wi ñaata bakkan nga bëgg a gis ñu faatu nga doo diglu askan wi en tout cas daal li am ci réewum Sénégal bakkan yi fi faatu jégg na dayo lool te nag président Macky Sall lii war nga cee diglu te nag wut ci ay pexe manifestation yi amoon fi nga xam ne moo di ca ICB tey jii itam amaat na waaye daal ñoom force de l'ordre yi bii yoon wane nu yor la ñu jël muy waxtaan ngir nag waxtaan ak étudiants yi ngi delloo ci seen xel moom daal ñoom tey seen kuddu jàmm la ràcc ginnaaw faatu Alpha Yoro Tunkara boobaak léegi ay jàmmaarloo di fa am foofee tar loolu muy université bu Gaston Berger bu Ndar tey jii rek ay yëngu-yëngu amaat na waaye ñoom force de l'ordre yi day la ñu def bi yoon mooy ñëw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di maanaam way manifestants yi ngir ñu daal delloo ci seen xel te bàyyi li ñuy def nekkul daal na ñoom bi yoon dañu ñëw en matière wala daal ñëwee ci anam boo xam ne dañu agressif déedéet bi yoon dañoo ñëw ci négociation waxtaan ak ñoom ngir delloo si xelu xale yi ñoom nag la ñu wax mooy dañoo bëgg li am muy faat gi nga xam ne faat nañu ko kenn ki ñoom justice leeral ko la ñu bëgg daal mooy ak faatoom nañ ko leeral ci na mu gën a gaawee te itam naqarlu itam faatu gi nga xam ne faat nañ ko mbokk moom yi bokk ci bokkoon ci université Gaston Berger bu Ndar taral di ñàkk ba kanam auditeurs yi Mouhalim Info nañu wàcce vocal boobu defaat beneen vocal ngir su ko defee mu bañ a gudd lool